génne Taib Socé ban njëg ngeen am ban sentiment ngeen am ci génn. waaw moom de xam nga affaire Taib moom yàlla dafa dogal amul benn jaam bu mën a mucc ci ay nattu. suñu borom nag ci maam tamit mooy décréter jaam bu ne ban xeetu nattu la koy teg. te ala kulli àll moom du teg mukk jaam nattu. pour mettital ko xoñoñal ko. ak yooyu déedéet. am na lu mu si jublu pour dégg nga am lu mu rocc ci jaam yi. am lu mu raxas ci jaam yi. ndax sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan na wax ne suñu borom dafa mel ni suñu jigéen yi nekk ci waañ bi rek. nekk ci waañ bi ba rëgal ci mbana yi loo xam ne def nañ ci seen itte ak seen temps dégg nga ba mbir mi egg fa mu war a egg. bu ñu waree jóg nag pour war ko yàq ci ndab yi alors kéemtandaayu valeur lañ fa war a yàq. ndab yi dinañu daj lu mel noonu ndax dinañ leen bomb dinañ leen joñ dinañ leen njàmpe. pourquoi pas pour sonal ndab yi mais lañ fa war a yàq moo nekk lu am valeur. pour setal ndab yi ba mu set nag. alors su boobaa ñu yàq ca li ci yegg suñu borom noonu lay def. waaw balaa yàq ci jàmm yi dafa am fu mu lay jaarale mag ñu baax kenn mucc ci nag ñun simple taalibe yi ba ci góor yàlla yu mag yi. lan la sëñ Tuubaa dajul lan la Alaaji Maalik dajul lu ne daj na. alors kon nag ñi ngi sant yàlla bi nga xam ne suñu borom def na ci xolu suuxat na ci xolu sénégalais yi. ñu dawal yërmande ba ku nekk lamb sa poos ba en 17 jours ñu matalee boru 100 millions yi. mais buñ ko tuddee bor ñàkk pexe rek a tax. ndax Taib Socé du jaaykatu or. du jëndkatu or. da doon def loolu tubaab di wax intermédiation dans le cadre d'une transaction commerciale sur l'or. masalan da doon dox diggante kuy jënd or ak kuy jaay or. c'est une trop longue histoire waaye ci gàttal. que digge ne dana jaay or 30 kilos yi non seulement joxewul or. waaye mu am war a diggu day nii. fab alal ju bari noonu ne bu xam ñett daw. ñi naan mu nga Gambie ñi naan mu nga Mali ñi naan mu nga feneen. alors bu ko defee nag comme ni ma ko waxee woon njabootu Taib Socé bañ fa jëkkee dem. boo leen bëggee mere ci porte plainte Taib Socé di ngeen ko tooñ. waaw ndax alal ju mel noonu du dol noonu. ak la mu ci daj pour dajale ko ñu njublam ko. su demee porte plainte rawatina Taib Socé xaritam la. c'est pas que dafa am fitna bu mu bëgg a teg Taib Socé déedéet dafa bëgg a jot xaalisam. ba plainte ba demee itam yoon lan la mën a def lu dul seeti ndey mbili gi waaye ñu ne ndey mbili gi daw na génn na Sénégal kon yoon lan la mën a def. xanaa teg loxo ko doon dox diggante bi te ka dox diggante bi malheureusement c'est tombé sur Taib Socé kon nag il a été victime de sa naïveté ndax alal ju toll noonu nga jox ko ku mel noonu ak loo ko wóolu te signaloo ko dara loolu naïveté la ak rafet njort bu ëpp alors waaye daal fekk na yàlla dogaloon na ne natt bi dana tegu ci kaw waaye nag comme que bor la bu gàllu ci moom te doonte le du moom moo ko sookee alors li fi sës mooy li Kocc di wax rek bor moom santam mooy fay. alors yàlla dimbal nañu avec l'aide de toutes les couches sociales en 17 jours même pas en 16 jours dajale nañu fay alors léegi nag tey génn nga gërëm na ñëpp sant na ñëpp léegi am na baat bu mu wax sax nee na yàlla àtte na waaye yàlla àtte rek parce que maa ngi ko doon tooñ keroog ba ma àndee ak oustaz Iran Ndaw ñu dem jëli ko Rebeuss ba mu génni mu ñaanalante et tout ça ma di ko tooñ ma ne ko dégg naa cellule ba nga ne am na koo xam ne 3 millions xaw ma comptable loolu xaw ma moom lañ ko tuumaal ne daf ko détourné mais il est là-bas depuis combien d'années 3 millions cote kenn taxawu ko du mbokk du avocat fàtte nañ ko fa te xamul kenn xamul kañ lay génn ma ne ko yow yaa ngi nii en 16 jours ñu dajale la 100 millions ba yaa ngi nii génn dem ma ne ko kon atte yàlla la du ci njàmbaaru Jamra du njàmbaaru Iran Ndaw du njàmbaar sa njàmbaar yow Taib Socé li tax mu nekk àtte yàlla pour répondre sa question bi ban jàngat lañ ci am moo di bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi ku ci waxtaan ak sax njëg di nga nangu ne au moins une fois ci sa dund am na bés Taib Socé ji la ne serait-ce que benn xaala laahu yàlla nee na wala mu ji la au moins benn yoon xaala rasulullah yonente bi nee na nga daal di ci defaru gën a dëgëral say iman gën a ñoŋal sa tawxiid alors yooyu yëpp nag sénégalais yaa ngi ko denc mu nekk seen xol ñu bëgg ci lool waaye nag
ñu doon ut occasion bu ñu la fayee bor yow Taib Socé yàlla indi natt bi sénégalais yi def lii ñuy def ma ne ko kon lii la yàlla teg bu la ko tegul woon doo xam fu cofeelu sénégalais yi toll ci yow kon li tubaab di wax rek à toute chose malheur est bon kon bu li amul woon ku la ne sénégalais yi dañu la bëgg doo ko gëm da nga ne ay nañ topp fële waaye yàlla teg la natt bi rek sénégalais yi màbb si ñëw aussi daal di voler à ton secours voilà kon nag jëlee na ci ay njàngat ñun itam jëlee nañ ci ay njàngat jàngat biñ ci jëlee moo di wax naa ko Iran Ndao waruñu tas comité bi parce que ñu ngi ko tuddee woon comité de soutien pour la libération de Oustaz Taib Socé ay ñu baax ñu ci bari nekk ci di ci yëngu que ñu teg ca bopp ba di Oustaz Fadel Gaye mu nekk coordonnateur bi ñoom it Oustaz Adama Mbow di ko jàppale ñoom it Oustaz Cheikh Sall bu Touba di ko jàppale ñoom it Oustaz Aliou Sall Moussa Mboup bari nañ ma jéggal bu fekkee limu ma ñëpp alors wax naa ne nag bu comme que histoire Taib Socé bi passé na ma ne leen bu ñu nee ba noppaloo ko ci coono yeeg ak coono gàmmu bi man je propose comité ba dajewaat ñu changé tur bi alors mu nekk un comité de veille et d'alerte sénégalais bu ñu gis di nga nekk ci ay jafe-jafe te amuloon ndimbal amuloon ku la jàppale ñu jéem a seet ñu ñuy def ba tooyal xolu yeneen sénégalais yi ñu def preuve de solidarité et de n'est-ce pas et d'entraide parce que l'islam wala boog christianisme toutes les religions sont fondées sur la solidarité et l'entraide alors moo tax ma ne nag bu ñun yem rek ci gàmmu yeeg màggal yeeg siyaar yi di fëgg suñu dënd naan innamal mu'minuna ikhwa tous les musulmans sont frères c'est bien beau de le proclamer comme ça waaye kaaw Taib Socé wane ni mënees na ko jëfee et il y a d'autres Sénégalais qui souffrent en silence qui n'ont pas de soutien et qui sont en train de souffrir yoo xam ne comité bi mën na def ay jéego dimbali leen alors Iran Ndao était d'accord sur le principe que ñu maintenir comité bi waaye nag temps yi nit ñi dañu leen ci waajal gàmmu yeeg màggal yeeg xam naa bu yëf yi demee ba dal dinañu mën a toog pour formaliser ko incha allah